góor jigéen mas naa tax yàlla faagaagal nit ñu bare benn yoon ña ca bokk ak ñi ci bokkul ñépp waaye góor jigéen nit su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees ndax góor ak góor duñu am doom moom jigéen ak jigéen duñu mas a am doom kon loolu yi kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax wàll wi mooy lan képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen waxuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom Touba ak li ko wër moom góor jigéen bu ñëw bëgg fay installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Touba duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale déedéet ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram bi faat ko lu tax ñu nangu loolu dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baraam te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu yàlla tere te mën naa teg nit ñi fitna ñu di ko fi bàyyi di ko def na kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoir bu ñëwatee këram mu bañ koo gis te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekk ñaareel ba it kuñ fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas yàq nit ñoom ñépp ñu maasa taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre du fi nekk député du fi nekk bam ne gàññi loolu seen warugar buñ ko defee ak buñ ko def ak itam kuñ ne góor jigéen laaj ña koy défendre ñépp ak yi ñuy jëfandikoo yépp lu ñu leen ca mën a jox ak nu mën a tudd ñu bañ koo jël tey digle kenn bañ koo jël ndax bokk yi Sëñ Tuubaa moo bind ne wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaa wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dulli képp koo xam ne jëflante naa kuy def lu yàlla tere ba mu ne fàngaaral te rey waroon ca te reyaguñ ko sëñ bi nee na ku jëflanteeg moom mu jox la sama mbokkum Saalum waxoon dafa am ku fi nekkoon président de la république mu aay ci moom lool te jamono yàggee jamono Senghor bu ñuy wax ci Senghor moo ciy gën a xumbale kat moo leen di ëpp ay lay yuy tax ñu bañ Senghor woolu ko jox ko oto bu muy war ak bu muy def ay bagaasam ak ceeb bu bare xaalis mu def ci poosam bis ñuy wax ci saa bu ñuy waxate ci Senghor mu jóg dem wala mu noppi ñu ne ko lu tax doo wax mu ne fa ñu ma leel kat mënatuma wax bokk yi leel boobu ñuy leelaate mën nga ca suur léegi lekk ko suur gëmmentu nelaw yeewu mu rees yàlla di la xaare nag bu ëllëgee buy sédd waaja faaw ñu séddale la ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon tere woon ijhaad moo xam te bii la wala taqlidi bu mu ci man doon lislaam da koo tere yonent bi moo ne woon wut leen ay soxna te fas yéene jur ay doom yu bari te def leen ay jullit ndax bu ëllëgee damay puukarewu ci kaw ñeneen ñi ca des ñi nga xam ne góor ñi dañoo tànnoon duñ am soxna jigéen ñi tànn duñ am jëkkër ba dee ñooñu dañoo war di wàññi ko li jaadu mooy wàññi ko bu fekkee góor du am soxna jigéen du am borom kër dañoo war di wàññi ko moo tax boo dégg Sénégal ñu naan 95% ay jullit lañu 1960 ba léegi loolu ay nax mënu ko weesu 1960 ba léegi bari na ñoo xam ne ñi ngi taxaw di wax te booba gënee muy àdduna te am na ci doom xanaa luñ néew néew mën na 96% ndax dolli ko ne ci moom ñeneen ñi nga xam ne duñ ami soxna ak i doom tey dee lu tax ñu war a nekk 5% ba léegi ay nax moo ne ci biir nekk ci biti soo waxee nag lu ñuy tudde ay ONG ña say nekk koo ci ne doo ab jullit ay bëgg a doon mburu sarax te dañuy bëgg bu ñu faatoo ñu yóbbu leen denc leen Tuubaa wala Tiwaawan wala Yoof te di woote
naan góor jigéen ñi amuñu fi benn jafe-jafe ci réew mi ils sont à l'aise li ñuy wax avortement médicalisé itam normalement ci sama gis-gis ku ko laaj gis-gisam ab jullit kenn laaju ko gis-gisam lu alxuraan wax lañ ko laaj wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi moo taxoon mu ne bu ngeen di takk soxna sax seet leen néexut a xam waaye dee leen takk jigéen juy am i doom ndax bu ëllëgee ngeen mën a bari te bokk yi ña jiitu woon ak ña leen jiitu woon suñ defoon nii gaa yee wax ñun ñu ñëpp mën nañoo bañ a ñëw léegi wala ñu mës a ñëw moo tax organisation yooyu ñi koy tuddee ONG wala défense nangam ak xaqi xale ak xaqi jigéen dara ñoru leen ci lu may lu def ci seen jiba képp buñ ko laajee bañ jox leen ko faw ñu dem taree ji ko rek ndax xoolal kuy xeex àqi xale bu jigéen ba ñuy bëgg a dogal ne ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu ko kenn takk te may ko bu fukki amee fukki at ak ñeent mu tàmbalewul aw far loolu fu mu tege ak koo xam ne dañ naan dañoo àgg ci moom te xale la bokk yi lislaam xamut xale ak mag ak bàyyi ma njaaloo la xam njaaloo moo xam muy mag wala ndaw wala góor wala jigéen wala bàyyi ma su dee ku amoon soxna ba noppi nañu ko woo yóbbu ko ci penc ma rendi ko foofa rey ko su amul soxna ñu duma ko téeméeri at fekk ñépp a ngi toog boole ko sanction yi ci sariyaate moo tax jigéen ñi nga xam ne da leen di gis ñu naan jigéen àq jigéen ñoom sax koo ci gis doo xam góor la wala jigéen seen adduna jeex na ba noppi xeex nañ koo xeex ba amatuñ ay xol xamatuñ lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ ñu bëgg ci dugal ñi nga xam ne ñoom dañuy soog a dugg adduna di leen naatalal jaxasoo boo xam ne du jaar ci yoon ba dara mën na la caa bañ a fekk yu nekk ñi ngi koy wane naan soo ko dee def lii soo ko dee def laa moo tax bokk yi ku naan ku amul fukki at ak juróom-ñett bu ko kenn takk te bu amee fukki at ak ñeent nga defal ko promotion ci téléphone yi lu muy ku ne lu muy doy téléphone muy woo ku ko neex wala ñu yóbbul ko ay ordinateur ci fa muy jànge lu mu ko fay doyee te am ku koy jàngal ci kanamam di nit kon li na ci biir lañu ko wax waaye kilifay diine yi ñoo ci ëpple wàll maa ngi koy delluwaat ñoom seen wàll mooy jóg taxawu jullit ñi te génn ci ruq-ruqaan yi dugg tey xam li xew tey orienté nit ñi ni rajo yi orienté nit ñi ak télévision yi ci fi ñu war a dem ak fi ñu warut a dem ndax mas responsabilité la boo xam ne dañu koy laajante bu ëllëgee te bokk yi bés la boo xam ne bii la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon bi mu ñëwee fi nga ne si Abdou Lahad Mbacké ne ko yuuxu mën naa fooge am fu ñu ko fooge wut fañ ko fooge mbaate fañ ko fooge wut nag yuuxu ya mooy laal nit ñëpp di natal fees dell ñu leen natal ñi nga xam ne ñu toppoon ci ginnaaw fees la dell moom muy xalaat ba xam bu nattee dana fees leen de loolu ceetal mën na ko teg ne moo tax ministre bu ñu fi falati wala gouvernement sax laay wax kilifa yi diine yi dañoo war a settantal ña ñuy fal ñu muy doon ndax ñuy liggéeyal réew mi lañ bu ñu dee ñuy liggéeyal réew mi mu baax waaye rawati nag koo xam ne day aaral waa réew mi seen diine te diine Sénégal mooy lislaam ndax li ñu wax ne ci la ñuy atti nit ñi ay nax kese la nax yim doon mooy yoon woowu ba ñu ku takk ci jàkka ak la muy àndal lépp loolu diine la ba ñu it nga wutal ko aw tur woowu ci lay am carte d'identité ci lay am passeport ci lay am carte électeur ci lay am permis de conduire waaye bu faatoo it wàccaay wi lislaam di waajal ab julit ci lañ koy waajal te yoon woowu nangu na ko moo ne yoon woowu nangu na it miraas ña fay dem di jàmbati mooy koo xam ne ab xolam day rumburum bi ci gëm yàlla dëgg-dëgg ci li yàlla wax ba noppi te udxulu fi silmi kaaffa la alxuraan wax kuy doon ab julit da nga koy doon te lislaam ku mu neex mën ngaa dugg waaye ku mu neex génn nag moo tax li fekk jafe-jafe amut ci miraas mi léeg-léeg sax ñu jox koo xam ne warut a am far li gën a gën jox koo xam ne warut a am te alxuraan bi ko yàlla di wàcce dafa am yoo xam ne tegu ko sax ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dafa jaar ci moom jëm ci jullit yëpp miraas bokk na ca kenn ku ci nekk la muy am
fi la ko yonent bi jàng ci alxuraan dem bàyyi ko fi mu nekk fi mu war a fay nekk ba faw waaye léeg-léeg nit bëgg alal mooy topp xutuwaati sheytaan ba dem kalaame ji ci foo xam ne buñ koy àtte en tant que ab jullit duñ ko ne alxuraan nee na duñ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal di ko jox loo xam ne wóor na ko ne moomu ko yamale fa góor ak jigéen te lu tax góor war a am lu ëpp li jigéen di am na xikma boo xam ne xikma baaliga la ci gën a simple rek mooy yàlla xam lu tax waaye jàngatkat yi gis nañ ne gannaaw góor mooy yor jigéen ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa moo ko war a yor suñ tolloolee jigéen ji amu ci seen soxla te day ñëw di jàmbal góor gi soxlaam loolu xel du ko nangu te alxuraan du wax ak nit ñi luñ mën ta xam moo tax li ñuy wax mooy kilifa diine benn réew mi si bokk yi amul ku dub jullit yépp amul ci kenn koo xam ne amul fu mu yaakaar benn mu doon tijaan wala mu doon murid wala mu doon xaadir lu tax ministre bu nekk mën na ko fee fal ONG bu nekk mën na fee judd di dal ci seen kaw pas-pas di dal ci kaw seen yi nga xam ne kenn waru koo laal te bokk yi am na réew yu jullit yi am na ci réew moo xam ne tey bala ñoo def watee député yi dëkk ca gox ba yépp dañ leen di yóbbu ci sëriñ ba seen këyit ñu xool ko settantal ko ba ne kii de war na koo mën a doon bu dee gouvernement ñu fal ministre yi noonu ak directeur national yi noonu waaye bokk yi jël alal sénégalais yi di ko jox ñoo xam ne dañuy xeexe sénégalais yi ci seen diine ak seen jikko ak seeni aada ak seeni cosaan loolu kilifa diine am na ci wàllu wu rëy waaye nag kuñ xas ba leel dootoo wax dara la soo mbokkum salama man fa ñu ma leel de leel boobu nag bokk yi kuñ ko leeloon da nga war a gëq fexe ba looñu ko mu génn te nga bañ jëlati ndax soreetul dara lu nit yàgg-yàgg ci kaw suuf boo fi amee téeméeri at da nga wala nga sonal nit dootoo xam dootoo man loolu nag nga xam ne dañ la koo leeroon fa ngay jëm di fa tëddi moo gën a yàgg fuuf te moo gën a metti fuuf te loo fa yabalewutoon doo ko fa fekk wala ñu yónnee la ko fii te li nga fiy bàyyi su fekkee ay leeli kese la luñ ca def ci lu baax moom xay na mën nga ca am tuuti waaye luñ ca def ci safar yaa cay ëppale ndax yaa ko fi bàyyi moo tax doy na sëkk nit waaru doy na sëkk nit faju ci ñàkk pas-pas suñ ko nettalee la doon dal gaa yu jëkk ya ci ay natt yoo xam ne dañu koy def yàlla ne déet ñu ne ax kay mu wàcc ko ca saasa léegi bokk yi loolu jëlatul xaar yàlla mi wàcc ab nattu ci kaw ña koy def waaye nit ñi ñoo ko war a faj ndax nit ñi ñoo fi nekkal yàlla inni jaailun fi l ardi xalifatan inna jaalnaaka xalifatan fi l ard mi ngi ci alquran kon nañ jël seen responsabilité te jàpp te gëm yàlla te doyloo yàlla te xam ne ku dund da nga dund bàyyi ma yaa ngi nii jur gi ci àll bi am na ci ñoo xam ne ci seen we lañ dëkk guddi ak bëccëg ndax dañ leen di wër di leen bëgg a jàpp ñeneen di wër di leen jàppit loolu lañ am ndigalam te la ñuy dund bu ñu ko deful duñ dund kenn ku ci nekk ma nga jalam war a nekk mel na mag doon na ko fi misaal naan yi nuroo ak juri kër yi te ne ci àll bi lu mel ni bëy mu jël kéwal lu mel ne nag mu jël kooba lu mel ni xar mu jël baro ayib nee na ñooñu néew na nga gis koo xam ne dafa jeex amut yaram day mel na war a mel leer nañ ndax lan ci loxo yàlla la nekk waaye bëy mi nga xam ne nit a koy jël moom ko ne maa ko moom toxoo na ci moo melu yàlla ci sama loxo la nekk wala xar wala nag ñoom ngay gis mu dox ba yàgg mu loof mënut a jóg ndax xiif bu metti te moo ne ñiy fàggu ndox mi ñi gën a mën a fàggu ndox mu baax ñoom la dëkkat muy nit ñi gën a mën a fàggu ab dund te du ci sonn ñu dëkkat lu tax muy jeex ak a loof ba mën a tuuti mën a jóg daane ci yeneen loxo lu loxo yàlla kon mas moomu nga xam ne mi ngi dugg si dimbali si réew mi
bu ci kilifa yi diine yi waxut ndax état moom mënu koo àtte nee na état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def avortement mënut a àtte ginnaaw mënut a àtte ne nit ñi di àtte seen bopp koñ buñ ko xam ba mu wóor kooku moom nañu ko rey te bañ koo suul bu dee Tuubaa la bañ koo suul Tuubaa ndax suuf Tuubaa du ko soxla noonu ko suuf Tuubaa seexloo noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi ndax bokk yi ñi nga xam ne du mësaan di génn seeni kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax ndax xamuñu danañ dellu seen déet léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau bi kooko day faatu ko te du tax mu joxe drapeau bi de da koy ŋàbb bañ daaneel ko kooko jël ko mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen mooy day faatu te du leen tax a wàññi ko du leen tax a dëpp moom la Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabaanil mutim kon nag lu mu jaral ONG daf koo war a jaral jullit yi te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara rey leen ñu dem sawara wala ñoom yóbbu leen aljan la yéefar ba waxoon ca yawmu badrin ne tànn leen ci seen sàppe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljan na léegi wala moom ñu yóbbu ko sawara waaye ba gaayee génnee ca sàppe sa kero yëf ya neex na ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf te ba fi mu toll nii loolu mbokk yi du fi jóge léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam ne daf naan jihaad jeex na léegi jihaad ni muy jeexe te la doon am di am moo tax benn borom xam-xam bu dëkkoon Masar mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale ne ko looy liggéeyee mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi dal di defar seen pas-pas bu wér mu ne ko ñaata yoon leen la jàpp mu ne ko mësuñu ma jàpp mu ne ko ñaata yoon leen la ma sa jéem a rey mu ne mësuñu ma jéem a rey mu ne ko kon waxagoo dëgg kon bokk yi waru garu jullit yépp la seen diina jaral leen dara ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii madda te jàpp pas-pasub diine bu wóor boo xam ne lu néew dana la jaral dara mënoo seetaan mu kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba ma mën naa bañ a yem ci moom nga di ko fa bàyyee ndax lan ndax maslaa ndax log dara liñ logoon nañ ko yàbbi log gi ko lañ mën noonu ñu looju ko te ne mu xëj génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def di wax ak nit ñi wajhan li wajh ba amul wenn waxtaanu jullit woo xam ne mënoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ña ko wuutoon wuutu ko ba ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëriñ Tuubaa mënuloo ne Sëriñ Tuubaa nee na ca woon nangam musta noppi musta selaw saa su waree wax day wax saa su waree génn saa su waree dindi saa bu waree def ba ci jamono yu mujj Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla fay toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne si baag may wax ci rajo bi kenn fu mu fekk nit da nga naan teg ba xam ci yow lay waxam de ba xam li nga nekk te du noona xam na ko ba war caa wax ak yow kenn xamut ñaata mbooloo ñoo fi nekkoon yoo xam ne sëñ daal mooy na dakk bis ni ki tey ñaata nit a fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant kon loola warut a jeex yan mbiru diis la bokk yi xoolal moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murit wala sëriñ nit wut alal ba am ko ci anam gu metti takk ko def ko ci jibam fas yéene dara du ci laatu mu nekk la ba nga génn mu jox la ko ñaanal la nga yàgg fi kooku am na lu ko war am na lu la war ci moom mooy foo seen njabootam jëm fa tur noona li gën a néew gannaaw yaa dàq seen yaa gën a mën a xam ndax ku ne dana ñëw ci yow nga ne lële taxawal
bu taxawul taxaw jàkkaarloo moom bala moo agsi ci waaj yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin